asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum mbokk internet maa leen di nuyu yéen ñëpp waa Salam TV waa Phénomène TV di nuyu Sénégal di nuyu surtout waa Mbousnakh mention spéciale à vous. Tey nag dañoo génn pour wax ci li nga xamante ne bés bi nga xamante ne la ñu dëmmal jouru tabaski à Mbousnakh di waa Mbousnakh Vision. Su ngeen déggee waa Mbousnakh Vision parce que dañoo nekk ay xale nekk ay ndaw te aussi ñu bëgg aussi Mbousnakh jëm kanam te ñun ñëpp aussi objectif Mbousnakh moo ñu ñor du dëgg. Suñu defee ay Mbousnakh TV wala ay Mbousnakh Vision nekkul ne dañuy wut buzz wala nekkul ne aussi dañuy wut ay concurrence non non parce que Mbousnakh tey jii daa tollu fi nga xamante ne fondement la. tey jii kii su tëyee fii kii tëye fii kii tëye fii Mbousnakh su amee problème yëpp ñun ñëpp suñu jógandoo day baax. Ci kaw loolu lañu toog xalaat ne pourquoi pas surtout ñun jigéen ñi duñu yëngu ci dara parce que soo gisee Mbousnakh tey am na Mbousnakh production làmb am na fa ngel am na fa ñu xool lan moo manqué ci côté yooyu et après nag ci la ñu toog xalaat ne pourquoi duñu organiser genre concert du genre affaire yooyu et aussi ñu jàppale ndaw yi nga xamante ne dañoo am talent biir Mbousnakh am nañu xale yu am talent et aussi amuñu ñu leen jàppale. Et ci kaw loolu la ñu toog xalaat groupe ne pourquoi pas duñ ko def jàppale aussi suñu sœur suñu frères yi et aussi et surtout aussi à cause de Mbousnakh lu ñu def rek autour de Mbousnakh moo tax ñu koy def daal xam nga. Et ci kaw loolu la ñu toog xalaat bés bi ñu organiser ko aussi jour tabaski fait à école de Mbousnakh Lamar Godar Sène école Ngor yi damaa ju ok ah ok école alimentaire de Mbousnakh Ngor fa lañ koy organiser jour tabaski di ci woo ñëpp di ci woo waa Mbousnakh ñu jiital aussi waa Mbousnakh parce que lu ñuy def aussi Mbousnakh moo tax ñu koy def te aussi luñ ciy am aussi Mbousnakh lañ koy yemale parce que aussi ñun ay xale lañu nekk biir Dakar suñu neexoon aussi lu ñuy organiser fii lañ koy organiser biir Dakar parce que soo xoolee lu ñu mun a am fii mënuñu ko am fee parce que fii la ëppee mais comme que aussi Mbousnakh la ñu am te moom la ñuy tiitaroo bëgg nañoo yóbbu turu Mbousnakh fi nga xamante ne daf ñuy day kawe suñu njorto et aussi fu ñu dem aussi logo Mbousnakh la ñuy tiitaroo parce que fa la ñu am te fa la ñuy tiitaroo du dëgg. Et aussi looloo tax ñu jël organiser ko tuddee ko Mbousnakh Vision di ci woo ñëpp xale yi jeunes yi bàyyiwuñu kenn waa Mbousnakh bàyyiwuñu kenn di ci woo ñëpp ngay ñëw jàpp ci. Parce que aussi ay ndaw lañu xamuñu dañuy jéem kon nag ci kaw loolu tak ñu ngi woo ñëpp ñi nga xamante ne mën ngeen ñëw jàpp ci Mbousnakh Vision dafa yaatal ñëpp xaajalewul ki nga xamante ne nag ñi nga xamante ne mën nañu ñëw jàpp ci bés bi wala ngeen ñëw ñu groupe liggéey pour Mbousnakh jëm kanam ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn te aussi ba jour ba jotee aussi ñu ngi woo waa Mbousnakh jeunesse si bàyyiwuñu kenn ngu ñaan bàyyiwuñu kenn parce que jour ba tamit bëgg nañoo def lu doy waar du dëgg. Comme que c'est la première fois bëgg nañoo wane suñu bopp def fa aussi li nga xamante ne ku ñëw daal di nga kontaan parce que dañuy def li nga xamante ne bëgguñu nit ñibbi dinaa su ma xamoo duma dem duma def lii ñu ngi koy préparer daal préparer bu doy waar. waaw soo da am na beneen question bi nga xam ne war nañ ko laaj ginnaaw Mbousnakh Vision war a xew biir Mbousnakh mu nekk lu am solo c'est la première fois su ma juumul ñëwal ni rawatina ñi nga xamante ne vraiment ñoo war a teew si yan surprise nga leen war a mun a teew. surprise yi ma denc bari na Badou parce que wax naa sànq liñ koy préparer dafa doy waar parce que bëgg naa def fa li nga xamante ne su dee mës na am biir Mbousnakh tamit dina doy waar bariwul du dëgg parce que bu leen fàtte nag ñu ko organiser xale yu bëgg programme xam aussi lan mooy programme surtout xam aussi lan mooy xaw ma si nan laa ko mën a waxee en tout cas daal niñ ciy préparé yàgg na surprise lay doon ba jour ba jotee ku fa ñëw ku ne di nga xam ne ay jàmbaar ñoo organiser lii te aussi ñu xam organiser xam aussi lan moo xew ci dëkk bi ñoo ko organiser. kan moo war a woy bés bi ak ñoom ñooy invité d'honneur yi ak ndax am na yeneen artistes yi nga xam ne ñu war a war si ñëw. oui ñu ko war a woy nag mu ngi tudd Astou Dione defe naa kooku moom kenn dootu ko présenté waa Mbousnakh ak waa Sénégal sax laay wax ñëpp a ko xam ak Raxa Bandi rappeur Ngunjaan Pay kooku tamit kenn dootu ko présenté adduna bi nekk nañu zone yu am talent macha allah te aussi fu ñu dem fu ne
dañ fay bari trash. ginnaaw aussi yoon ak toog nga xam ne moo koy way mën nañu xam yan invité ñoo fay nekk ak parrain ak marraine yi. parrain yeeg marraine yi maa ngi parrainé ki nga xamante ne sama nitu bopp la kooku moom dama koy gis sa kontaan muy Sidi Ngom mun a jàppale ndaw kooku parfois daf may woo si dama naan bés bi fu mu toll waa Sidi Ngom ak Aïda Ngom sama magu bopp kooku aussi marraine la ak càkk ak kii ne Maawa Ñing kooku moom sama xarit la depuis l'enfant ba léegi kooku sama bésam la ak kii ni mbaytin kooku tamit waa président Tayeda Ngoundiane kooku aussi sama nitu bopp la voilà su ma xewlee moom su ñëwee dafa war a ñëw su ñëwu dafa war a ñëw ak mbaytin aussi on la kooku aussi man ak moom démb la tey doog a ñëw du dëgg voilà ak Ilisop bu Ngoundiane nga xam ne kooku lu mu jaayul baaxul waa xale yëpp moom la ñuy topp instant yi ak Mouhamed Seck Dias kooku tamit suñu nitu bopp la voilà. bu ko xam Ngoundiane tamit xam nga ko ci ay Dakar rawatina oui oui am na yeneen xale yu fa war a yéeg jour boobu am na waa kër gi xiiwat bu Ngoundiane dañ fay ñëw ak King Axel bu Mbusnaa day ñëw ak Sumun Boy Madangri ak Amdi la fàtte ak Sadit Folo Amdi ñoom ñëpp dañuy ñëw ak yeneen surprise oti yi nga xamante ne duma ko wax parce que su ma ko waxee rek damay xalaat jour boobu day am day bari embouteillage vakay oui ticket yaa ngi ni ticket yi génne na bu yàgg prévente yi 500 la jours yi 1000 francs parce que dañ ko oyo fay comme li ma la wax rek Mbusnaax moo nu ñor nekku ne lii moo nu ñor xaalis turu Mbusnaax la ñu bëgg a yóbbu fi nga xamante ne day kaw suñu njort yaa ngi dégg ticket yaa ngi ni génn na ku ci bëgg mun nga woo Anta John wala As wala Xaxa Bandi ak suñu booy ñoo koy jaay wala nga woo ma koo ci contacter rek incha allah di nga am ci biir yi prévente yi waaw li ma leen wax nag dafa simple parce que ku gis Soda dégg Soda xam nga ne moom dafa bëgg sanse te aussi dama bëgg ambiance ñeme coow nee naa leen man ku ñemewul coow rek doo ma topp risque la ba tax na ku fay ñëw parce que ak jour bi ma ko organiser dafa baax parce que imagine jouru Tabaski Mbusnaax day weet xale yi dañuy rey rek tëdd amul benn programme et bii panda gen man maa leen di génnee sanse yi génne lépp jox leen ndewenal bu jox leen ndewenal bu amul fenn ma leen di ñaan ñoom ñëpp nag ñu ñëw ci njaar ak tegin parce que nag suñu wootee dañoo bëgg Mbusnaax neex mais bëgguñu woote ba pare ñii di sabote ñii di kii dañoo woote njëkk ak terang su ngeen ñëwee ngeen sanse bu mbaax def yëfu classe ngeen ñëw toog wane seen bopp wane aussi yéen da ngeen bëgg Mbusnaax comme ñëpp parce que ci ngeen bokk waaw. programme bu nañ xam ban heure lay démarrer ak kañ lay programme muy commencé 19h 23h mu jeex parce que bëgguma teye gars yi tamit 19h yëpp mooy commencé embouteillage yi yëpp ku yi xañëw na xalaat naa doo am place parce que ticket yi jeex na lii moo ci des lii mënuma la sax ñaata la woon lii moo ci des xam nga ne bu baax kon am na solo bi am sa ki nga xam ne mooy Soda sa kàddu bu mujj ak ban message ngay lancé fans yi nga xam ne fans Astou ak fans beneen waykat bi Xaxa Bandi ok li ma leen di ñaan surtout artistes yi tamit maa leen di ñaan ba jour ba jotee ñëpp kontaan parce que coow li tamit ñoom la du dëgg ngeen def fa lu doy waar man moom sama côté pare naa pour affaire organisation beeg programme beeg décoration beeg dinaa fa def lu doy waar lu mësul am lu amul fenn déggoo ma de lu amul fenn man damaa tiit fu mu nekk nii lu ma war a def biir Mbusnaax damaa tiit ndax coow li instant yi déggoo ma de nee naa leen ku ñëw 21h doo am foo toog xalaat naa gisa fer na laa koy def parce que koy def man dama engagé wóolu tamit fi ma koy def wóolu waa Mbusnaax du ñu seetaan ci kenn ci leen waaw mu ngi noonu
loolu moom mun nañu wax yeneen surprise yi nga xam ne war nañ faa ñëw. moo tax ma ne la moo tax ma ne la du ma wax fii laa yem ba jour ba jotee nag ngeen gisaat lu doy waar ngeen ne kon lii amoon na ci nee naa leen am na yeneen surprise yu ñëw surprise yi kon mun nañ xaar foofu xaar leen yeneen surprise kon xel dal la kon sa kàddu gu mujj rek waaw sama kàddu yu mucc mooy comme li ma commencé rek ba jour ba jotee ñu ngi woon ñëpp rawatina waa Mbousnakh ma leen di jiital ci bés bi yéen laa jiital parce que nee naa leen ñun xamuñu dañuy jéem te nit tamit sooy jéem day baax ñu am nekk sa ginnaaw du la puus wala ñu nekk sa kanam nga am fit waa Mbousnakh ñoo ñu war a may fit pour li ñu commencé nii jëm ca kanam muy dem di dem ba dem fi nga xamante ne xalaatuwuñ ko woon sax du dem di ci woo ñëpp di naan ba jour ba jot loolu lañu bëgg man xalaat naa si lu doon sax tabaski waaw beneen lieu luñ koy xel di def Mbousnakh ak fu mu mënti doon waaw Mbousnakh Vision pare na côté bu nekk côté bu nekk et aussi ubbi nañu porte yëpp artiste aussi bu ñu soxla tamit ñu ngi fi pour ñëpp parce que dañoo jóg aussi pour jàppale xale yi wane aussi seen temps jàppale leen côté bu nekk non ku ci bëgg a bokk rek mun nga ma woo soo ma woowee sama numéro mu ngi 77 100 45 42 ku ma ci woo rek nee naa la wax fooy jaar pour ñëw bokk ci liggéey bi non amul frontière nee naa la Mbousnakh la suñu Mbousnakh la ñun ñëpp yëpp amul frontière Mbousnakh Ngoundiane yëpp amul frontière ñun ñëpp benn lañu région Thiès ñun ñëpp benn lañu ku ci bëgg a bokk daal soo ci contacté incha allah di nga ñëw ñu yaatal la wax la aussi lii ak lii lay demee. wax événement di nga wax wàllu organisation ak li ni mel fan nga ci toll ci lan nga ci def jamono ji organisation bi lépp yem na sama autorisation xam nga kan laa ko wut ba ñu ne Korité bi des na 2 jours pare na bu yàgg programme bi aussi yëpp pare na organisation bi yëpp pare na yëpp sécurité bi yëpp pare na ku fa ñëw daal na sa xel dal li ma leen di wax sanse leen génn leen sanse yi jour tabaski man damaa bëgg Mbousnakh mu dégg ko fu nekk du dëgg jour ba génn leen seen sanse yi ngeen def bu mu baax ñëw toog classé yu si invité d'honneur bi bés bi seen bés la ñoom ñoo bés bi seen bés la du dëgg ñoom ba jour boobu ñoom ñoo ànd ak seen délégation bu am maanaa ñu xam ne nag fu ñuy ñëw fan la ak ku ñuy fekk si waaw ñooñu samay nit lañu ñoom ñëpp samay nit lañu macha allah ok juste loolu la woon li ci woo ñëpp su ma limee damay juum mais woo naa ñëpp bàyyiwuma kenn waa Mbousnakh Ngoundiane secteur bi daal woo naa ñëpp waa groupe waay non waa Dakar su ma leen limee rek dañ may mere ñooñu préparé nañu seen kaar yàgg na en tout cas daal ñu ngi woo ñëpp invité d'honneur yi tamit ñoom Issa John ñoom groupe Déggo sama raxu bopp yoo nga xam ne man maa leen tippoo ak Ousseynou Ñing kooku aussi sama rax la ak waa Mbousnakh production Ousseynou Ngom ñooñu tamit kenn du ñoom seen liggéey rafet na aussi gis nañu seen taxawaay biir Mbousnakh référence lañu ñooñu macha allah di ci woo ñëpp surtout waa sama waa kër jiga bayuma leen ci benn côté su ma amee fit yéen la yéenay samay frère di samay sœur di samay yaay di samay yëpp kon nag ba jour ba jotee bëgg naa yéen ñëpp ngeen génn doolu seen jigéen xam ne aussi def ko si ak ay nawlem te bëggul ba jour ba jotee mu am leneen lu muy déborder ci côté ñu ngi ciy woo ñëpp daal bayuma kenn suñu lemee rek dañuy juum jërë ngeen jëf merci beaucoup ba jour